Amen. Wow.
bi def ben rax après soirée bi match deug la ñu Moussa Badian man na né mais man na la poser ben question ñewal nga yaxane Moussa Badian ak Pape Camara bu mu doon Pape Camara mom moye ya touré wa dama len dama la poser question suma xol ya touré dama xol Pape Camara dama la poser question question Pape Kay taxaw suway Pape Kay amé Pape tek na lu né Pape Kay man dal deug na tek de Moussa Badian bi Pape Kay do ko ko du nit ki dego mo né Messi dama la poser question Messi ki da fay marqué nangou balam Baki Serigne Saliou Mbacké jëlal li é kader kay ko paré nga wuy mo ko paré wax la ben affaire da dama ñew gis nga dem ji Baki Serigne Touba Mbacké ay doom moko dakh football mais pap nama na man Serigne Mbacké ki ay doom moko dakh football ki moy kader kader ngok Serigne ngok ki mo jekk ci capitaine Thank you.
Thank you.
Thank you.